histoire ñetti nit ci waa bani Israël kenn ku nekk ci ñoom am na musiba wala balaa bu la dal ci sa yaram yàlla tabaraka wa taala bëgg leen examiner bëgg leen seetlu ngir mu feeñal kuy sant yàlla ak ki nga xam ne moo ko dul sant yàlla yónnee ci ñoom malaaka bi dikkal ki nga xam ne moo ngaana ki nga xam ne daa gaana daa am peste mooy ku gaana mu laaj ko lan nga ngéejoo lan nga bëgg mu ne ko man de lu ma bëgg daal mooy sama ngaana bii deñ bëgg naa sama borom jox ma waaw der bu rafet bu set wecc ak yaram bu set malaaka bi raay yaram bi ngaana bi deñ yaram bi set wecc rafet mu laaj ko tamit ban alal nga gën a bëgg waa ji tànn giléem malaaka bi jox ko giléem bi nga xam ne daa ëmb ba diis gannaaw ga mu ñaanal ko yàlla barkeel ko gannaaw ga malaaka bi dem ci ki nga xam ne moo ñàkk kawar amul kawar bopp bi amul kawar am na ñoo xamante ni seen bopp yi du am kawar ba mu ko dikkalee mu ne ko lan nga bëgg lan nga ngéejoo mu ne ko man de bëgg naa lool sama feebar bi dem mooy ñàkk kawar bëgg naa mu deñ malaaka bi laal bopp bi mu am kawar bu rafet ndeysaan mu laaj ko ban alal moo la gën a neex ban alal nga gën a bëgg waa ji ne ko man de lu ma gën a bëgg mooy nag malaaka bi may ko nag bu jigéen bu ëmb ba diis gann gannaaw ga mu ñaanal ko yàlla barkeel ko gannaaw ga mu dem ci ki nga xam ne moo gumba mu demee ci ki nga xam ne moo gumba mu ne ko lan nga bëgg lan nga ngéejowoo mu ne ko man de bëgg naa yàlla delloowaat ma samay gët su ko defee ma mën a gis man daal gis kese laa bëgg malaaka bi ñaanal ko yàlla delloo ko ay gëtam mu mën a gis mu ne ko lan nga bëgg ci alal mu ne ko lu ma gën a bëgg ci alal mooy gàtt muy xar malaaka bi jox ko xar bi nga xam ne daa ëmb ba diis gannaaw ga mu ñaanal ko yàlla barkelal ko gannaaw loolu noonu ay at yu bari jàll yàlla barkel kenn ku nekk ci ñoom ci li nga xam ne am na ko ci alal ba kenn ku nekk ci ñoom sax daa dem ba am xuntu wala montagne alal yooyu noonu ñi la jox kii xuntu gëléem kii xuntu nag kii xuntu ay xar yàlla barkelal leen ko lool gannaaw ga nag examen bi ñëw su ko defee nga xam kan mooy réussir ak kan mooy échec malaaka bi dikkal kenn ku nekk ci ñoom ci melokaan bi nga xam ne meloon nga ko su ko defee nga mën a fàttaliku xéewal bu la yàlla defal nga xam ne nii meloon nga ko yàlla yombalal la ba dindil la ko malaaka bi ba mu ñëwaatee ku ne ñoom ñett nu ñu meloon kii gumba kii amul kawar kii pes mooy ki nga xam ne daa ngaana malaaka bi nag noonu la dikkalee kenn ku nekk ci ñoom su ko defee ñoom ñi mën a fàttaliku xéewalu yàlla ndaxte yàlla defoon na leen ñu mel nii ñu mën a jàppale ku ñu tane léegi noonu la demee léegi mu dikkal ku ci njëkk mu dikkal ko yor forme ki nga xam ne day tukki nekk ku ñàkk lool waaye nag boole ko ngaana tukkikat bi nga xam ne amul boole ko daa ngaana ndeysaan léegi ba mu demee ci waa ji mu ne ko man daal awma dara dama ñàkk léegi dama lay ñaan nga jàppale ma ngir ki nga xam ne moom moo la jox der bu rafet bii ak yaram bu rafet bii ak ki nga xam ne moo la may alal bu bari nii maa ngi lay ñaan daal nga jox ma benn giléem kese su ko defee ma mën koo war mu yóbbu ma fa nga xam ne bëgg naa fa egg ci sama tukki waaye waa ji nan la def
mooy daa weddi xéewal bu ko yàlla defal nay ci alalam mu ne ko daal alal bii daal daa bëri ak lool daa bëri ay droit yi nga xam ne war naa ko ci def war naa ko ci génnee malaaka bi informé ko xamal ko mu ne ko yow nii nga meloon bu njëkk ba waa ji ne ko melu ma woon nii mu ne ko alal bi tamit yàlla moo la ko may mu ne ko alal bii nii man ci famille bu am alal laa bokk famille bu riche te lii dama koo dondu alalu dondu la nekkul li nga xam ne waaw daa ñëw rek am nii dama koo dondu malaaka bi ñaanal ko mu ne yàlla kii su nekkee lu muy wax du dëgg yan na nga ko def mu mel comme nu mu meloon auparavant gannaaw loolu malaaka bi dem ci ki nga xam ne moo ñàkk kawar jël melokaanam ñëw amul kawar léegi mu ne ko man de dama bëgg ku ma jàppale te yow gis naa ne ay nag nga yor su ma sañoon daal nga may ma benn nag ngir yàlla ngir ki nga xam ne moo la defal alal bi may la kawar waaye waa ji nu mu def mooy joxu ko dara da cee nay moom tamit gannaaw ga malaaka bi ñaanal ko mun ko yàlla su nekkee kii lu muy wax du dëgg yàlla na nga ko delloo mu melaat comme nu mu meloon bu njëkk ba allahu akbar te ñaanu malaaka day dal kon waa ji tamit échec na ci examen bi gannaaw ga malaaka bi dikkal ki nga xam ne mooy gumba bi waaye nag ki nga xam ne moo nekkoon gumba moom daa nekk bokk ci ñi nga xam ne dañoo am ngëm yàlla am ragal yàlla kookoo réussir ci examen bi ba mu ñëwee wax ko mu ne ko xéewal bi de yàlla moo ma ko jagleel yàlla moo ma ko defal ci baaxam yàlla moo ma delloo samay gët ma mën a gis gannaaw ba ma nekkee ku mënta gis yàlla tamit moo ma oomalal jox ma nekk ku riche gannaaw ba ma nekkee pauvre ku ñàkk waa ji nga xam ne moo nekkoon gumba joxul waa ji lu mu laaj kese de comme ça lu mu ko ñaan kese déedéet waaye da koo bàyyeeg mbir bi da koo bàyyeeg choix mu ne ko tànnal lu la neex ci sama alal yaay jël lu la neex yaay bàyyi lu la neex te doo jël dara mu ëpp ma jëlaat ko wala ma la ciy topp déedéet lu la neex jël ko ci alal bi bàyyee naa la ko lu la neex jëlal gannaaw ga nag malaaka bi wax ko dëgg-dëgg mbir bi nu mu demee mu wan ne ko nag lii ay nattu la woon yi nga xam ne nattu nañ leen ko yéen ñett waaye yow réussir nga yàlla gërëm na la kontaan na ci yow waaye sa ñaari mbokk yële na le moom yàlla mer na ci ñoom sànji yàlla mi ngi ci ñoom kon mi ngi noonu kon jullit sa dund mënta ñàkk ay nattu yàlla dina la nattoo lu neex ak lu nakari lu baax ak li nga xam ne du yiw fitna lépp yàlla dina la ko nattoo di la tester di la xool ndaxte ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun nit ñi moom dañoo teg ne dañu naan gëm nañ rek ñi bàyyi la noonu wala ñi bàyyi leen noonu te duñ leen nattu dinañ leen natt su ko defee yàlla mën a feeñal ñi nga xam ne ñoo gëm dëgg ak ñi nga xam ne gëmuñu yàlla mën a feeñal ñi nga xam ne ñooy sant ak ñi nga xam ne santuñu kon loolu noonu daa bokk ci sunna ci doxalinu yàlla tabaraka wa taala di nattu doomu aadama yi moo xam mu neex wala mu nakkari moo xam fu mu ko mën a jaaree mu def ko soo réussir nag réussir nga waaye soo échecgee échec nga kon histoire bi loolu lañ ciy jàng doomu aadama daa mën a sakk jëf doomu aadama du sant waaye ñu néew ñooy sant ñaar ñee ñëpp lu leen yàlla defal dañ koo weddi waaye kenn ki kese moom moo nangu lu ko yàlla defal ngir jàppale ki nga xam ne war na ko jàppale kon nag moom alalam day gën a barke mais ñaar ñeene seen alal day yàqu ndaxte ñaanu malaaka borom bi tabaraka wa taala du ko rejeté te keene muy ki nga xam ne moo gumba woon am na gërëm ne yàlla gërëm na ko kontaan na ci moom waaye ñaar ñee xam ne dañoo nay ci seen alal soxal ci bëgg ci yàlla tabaraka wa taala sànjam mi ngi seen kaw te mere na leen kon nag nattu day ñëw waaye kon nag solution bi mooy nañ muñ xam ne àdduna lépp day jeex àdduna lenn saxu fi te sa éphémère àdduna c'est éphémère day jeex
kon nag luñ la nattoo rek muñ ko su ko defee nga am ngërmale yàlla. yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.